yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil a'dadi. Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. Ginnaaw bi sante yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite suñu nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yépp. Noonu tam lañ koy ñaanalee maam see jëmb Fall yàlla suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yépp. Noonu tam lañuy nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi yépp, waaye di ndokkeel bu baax a baax suñu mbokk chrétien yi nga xamante ni ñoo jóge ci weeru koor bu yàggul kase, waaye tamit ñu ngi ndokkeel bu baax a baax suñu mbokk jullit yi nga xam ni ñoo soobu ci weeru koor bi di ñaan yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. ñu indil leen na seen émission wareefu koor. ab jullit nag lépp lu muy def war na ci xam lan mooy wareefam, waaye xam ci farataam xam ci sunnaam. weeru koor mii nag dafa nekk ndigal loo xamante ni ndigal la lu jóge ci suñu borom, ndax suñu borom moo wax ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum lahallakum tattaqun. yéen ñi gëm farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataal yoon ci ñi leen jiitu woon. kon koor farataal la ci jullit bu nekk bu ko fekkee mu def ko, ndax ndigal la loo xamante ne lu bàyyeekoo ci suñu borom la. comme ni nga xamante ne julli noonu la nekkee farata ci jullit bi ba ñu ci xar suñu tànk tubéy di ci nàmpata suñu njaboot, noonu tamit koor gi noonu lañ ci war a xar suñu tànk tubéy waaye tamit nàmpatal ci suñu njaboot gi. waaye suñu borom mi ngi wax ci beneen laay di sahru ramadan allazi di wax ni weeru koor kat ci la wàcce ak téere bii di alquran, téere bi nga xam ne moo tàqale dëgg ak neen ci nit ñi. kon loolu rek war naa taxoon jullit bu ci nekk weeru koor bu jotee nga woor ko, waaye woor ko ci ne ko suñu borom bëggee. waaye suñu borom wax na ni képp koo xamante ni fekk nga weeru koor na ko woor su amul benn ngànt leen nag mooy koo xamante ni dem nga ci biir koor feebar dab la ba mënatoo woor nga arrêté koor googu, waaye nag bu jaalee danga koy fay. wala koo xamante day tukki bu sori ba du mën a woor mun la bul woor, waaye nag bu koor gi jàllee na nga ko fay. ñu bañ dem suñu mbokku njaayeen di nga xam ni tey ji dangay bàyyi ba weeru koor dellusiwaat nga ni yàlla amalu ma yàlla ba war a bokk yàlla kenn du fayantoog moom, ndax yàlla li ma defal yëpp mënu ma koo fay. weeru koor bii nag boo ko lebee rek danga kaa war a fay balaa beneen baa ñëw. ñu wax ne weeru koor nag boo ko dogee te tey ko dangay kafaara, mooy weer ñaari weer yoo xamante ni yu tegaloo la, te boo dog ci diggante bi tamit danga koy waraat. te weeru koor suñu borom moo wax ni moom moo koy fayal boppam. kon julli bu ci nekk rek loolu war naa tax nga fonk weeru koor gi. bu dara sax njéggal gi nga xamante ne suñu borom na ko ci def ci fukki fan njëkk yi ak lim lay goreel safara ci fukki fan ki topp, waaye tamit ak fukki fan yi mujj yi nga xamante ni mooy yërmande suñu borom ci lay wàcce. te jullit bu ci nekk war nga fexe ba ñett yi yëpp nga am ko ci suñu borom, mooy fexe ba yërmande suñu borom yi nga sóobu ci. waaw woor weer wi ci ni mu ko bëggee, waxuñu nag nga dégg réerum koor rek duggandoo ci tey xamoo lan moo ci say farata, xamoo tamit lan moo ci say sunna. kon seen première partie li lañ indiloon ci wareefu koor, nii rek lañ ko bëgg a àndee yéen ci koor gi incha allahu rabbi ak seen mbokku taalibe Soxna Adama Diop moom ngeen ci doon àndal di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban